le président Amadou Ba parce que tey jii nguur bu demee jeex day jeex loxo yi la fa tàcc woon bi ngay falu ñooñu ñoo lay sànni laat carte yi booy wàcc loolu yëpp mi ngi wane ne bonne gouvernance ku fi toog da ngay def li nga xamante ne sénégalais yi moom la ñu bëgg askan wi ñooy fal carte yi ñoom ñooy fal Macky Sall jeexal na teg na fi la candidat Amadou Ba sénégalais yi tànn nañ kii mooy Bassirou Diomaye Faye mais Amadou Ba day nangu loolu day nangu li nga xamante ne yàlla mooy fal buur bu doon tey ay nomination kese la Amadou Ba ministre am du fa wàcc mais Macky Sall moo ko jël def la candidat Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar na dafa am ay warkat yu bëri yu si nekk ñi nga xamante ne ay taskatu yaakaar lañu Macky Sall li mu waroon def na ko liggéey na pour le Sénégal budget bi mu fi def tey lii mu def Sénégal weddi gis bokku ci du mës a effacé wu Macky Sall tey programme am du programme bu kenn di naataange ci biim réew. c'est le président qui est né après l'indépendance mais liggéey na fi loo xamante ne tey am na état yu fi jàll li mu fi def tey weddi gis bokku ci 2 mandats kon nag yàlla mi nga xam ne mooy fal buur tey mooy fal kii di Bassirou Diomaye Faye te dañ koy ñaanal yàlla régime yi nga xamante ne moo fi weesu muy régime mu tey Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade yëpp mu dem ñu indi un régime nouveau tey président bu am 42 ans ñun jeunes yi dañuy ànd ak moom soutenir ko pour la gouvernance du Sénégal ci kanam Sénégal bonne vision bu bees tàq lañ gis ci Bassirou Diomaye Faye. mais yow kan nga gis ni ci candidat yi ci parti affaire ñoo xamante ni dumóoy nañ ko ba mu jar tey ngay. waaw mais Amadou Ba ñi ko dumóoy xam na leen xam nga say noonu bu ñu la gënee jege da nga leen di xam ba pare di ànd ak ñoom feeñaloon nañ ko bu yàgg depuis campagne yi kenn wàccul à la base jeunes yi kese ñoo campagnal kii de président Amadou Ba ak ñi nga xamante ne ànd nañoo moom ci ngor ànd ñoo moom ci intérêt Amadou Ba ba muy dimbali parti bi du tey képp ku soxla moyen politique ci Amadou Ba ngay dem ci buntam Amadou Ba gor la garmi la nguur falu ko pour muy folleeku nguur gu dul falu bu dul folleeku la parce que gor pire la waa APR ñoom dañoo war président Macky Sall war ki nga xamante ne mooy président Amadou Ba mais seen bopp lañ koy def Amadou Ba jeexalul nguur ndax gor la faris la yàlla muy fal nag far nag kenn moom nangu na ko moom la ñëwoon tey félicité ñun ñii di njaboot waa Macky Sall tey sant nañ ko gërëm nañ ko sant nañ kii nga xamante ne mooy président Macky Sall waaye warkat yi nga xamante ne tey ñoo nekkoon tey ci APR di buum di bumi ñoom it nañ xam ne seen nguur jeex na fii nguur gu fi mës a falu di nga jeexal waaye looy def naka askan wi bëgg askan wi ñooy fal ñooy folli askanu Sénégal yëpp jug nañ fayal Bassirou Diomaye Faye waaye Amadou Ba gàcci ngaalaama lii mu am ci vote sax ñoom ñi nga xamante ne tey jege nañ ko yaakaaroon nañ ne du ko am ci vote parce que nangu moo jël cëru bañ waaw. tey fi ngeen toll nii parti bi lan ngeen ci xalaat. waaw parti bi nay doxal rek waaw bu yoon jeexul waaxasul du jeex waaye 5 ans Bassirou Diomaye Faye yi nii na nekk bonne gouvernance pour askanu Sénégal yëpp ndax li fi yokk bëri na dund gi metti na askan wi sonn nañu jeunes yi sonn nañu Bassirou Diomaye Faye yaakaar gi ñu am si moom yàlla bu mu tas mu feeñ ci askanu Sénégal yëpp parti bi nag ñi ko war a doxal comme ñi ngi fi ñoom dinañ ko doxal waaye ñun jeunes yi ñi ngi fii pour le Sénégal. mais nag résultat lan la ñu waxoon élection day am ñu ne rapport ñu ne non au rapport député yi xëy boote président Macky Sall gaa yëpp daw fekk ko palais mu xëy ñëw jóge voyage ne leen rapporté nañ élection yi ku ci mën dara ñu ne waa déet conseil constitutionnel ñëw xëy ne dee dañuy waxtaan ba ñu demee ba waxtaan ñu dem jam ñaajo def fa 2 jours waxtaan loolu lañ wax ñu xëy président Macky Sall def datam conseil constitutionnel def datam man moo valable kon kay conseil constitutionnel la ñuy déglu. ah mais boo déggee ki nga xamante ne moom moo nekkoon candidat bi tey félicité ki nga xamante ne moom mooy naataango bi. waaw mais félicité bi déggoo leen mu ne leen conseil constitutionnel joxe na ndigal da leen na ci résultat yu génn gum ci résultat yu génn gum yi ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo raw maa ngi ko ci félicité mais ñi ngi xaar conseil constitutionnel c'est normal mu félicité ko wax dégg daaj la laaj. conseil constitutionnel dina génne leneen moom daal bu waxee moom comme nam ko daan defee rek moom moo toog ne élection day am élection am na def nañ ko si jàmm alhamdulilah tey gars yi tëb nañ di mbele ku ci nekk di tëb di dal rajo yeeg télé yi ku ci ne di wax di génnee say résultat di wax ñun daal ñoo ngi toog di déglu ci xaar daj dëpp gi conseil constitutionnel mooy daj dëpp gi mais en tout cas ci résultat ñoom yu ñu ne ñoom ñoo gagné ñu ngi leen ci félicité di leen jox bon vent réew maa ngi noonu. mais noo jàngatee ñiy génn day wax ay dañ ko seetaan. waaw mais ñiy génn di wax ku ci ne at sa bëgg-bëgg ku ci ne at li ne xam nga réew mi réewu démocratie la ku ci ne at yow yaay xool lu nekk sa xol lu nekk sa xel nga wax ko mais nag na doon dëgg président Macky Sall dafa seetaan Amadou Ba bu ko seetaanee ñun seetaanuñu ko
parce que Amadou Ba ñoo def nañ tournée defaat tournée ñëpp gis nañ fu mu génn nit ñi topp ko nag vote nag dafa nekk lu sensible dafa nekk lu yéeme ki lay votel doo ko xam nit ki mën na la dar la mel ni dermar ko nan la yaa fi ne dugg ba ci urne bi dem votel keneen vote dafa nekk loo xam ni mook salaire yam daal dafa sacré dafa nekk lu doy waar lii nag mbiru yàlla la njiit nag yàlla moo koy tànn ku mu fi tànn na doon li gën si réew mi rek tey bu nekkee Bassirou la dañ koy ñaanal yàlla mu gën ci moom parce que tey lu ma bëgg-bëgg Amadou Ba lu ma bëgg-bëgg parti bi moom tey bu ñu ko nee yow yaa jël réew mi ma di ko xeex boobaa sama bopp laay xeex parce que damay sonal sama bopp kon dañ koy ñaanal yàlla mu jig réew mi jig journaliste yi jig ñëpp réew mi am jàmm pétrole bi tamit ball ba niñ koy xalaatee ñu gis ko mais pas nga ñëw ne maa ngi dàq tubaab bi maa ngi fi indi ay naar ba maa ngi dàq naar yi maa ngi fi indi ay Inde non réew da ngay xool luy dox nga ànd ak ñoom liggéey mais buñ fi naree ñëw ne dañuy def changement wala ñëw ñu eggali fi liggéeyu président bi ne dañ fiy jéem a créer leneen ba dañuy yóbbu capital Casamance ba feneen yaa ngi nax sa bopp benn capital la am muy fii voilà noonu la demee. sànq bi discours bi daanoo am nay xale yu jigéen yu génn yoo xam ne ñu ngi ànd ak nañ xol bu mer. waaw mais dañuy tas waaw parti mais bi xam nga ñooñu ay doomi dafa am ñoo xam ne ay doomi parti bi leen dañoo bëgg parti bi dañoo fonk parti bi te dañoo yàgg ci parti bi xol la ñuy demee mais xol rek la ñuy demee ba président Macky Sall ne bokkatuma gis ngeen fii ay nit dañ doon daanu bay daanu ci tali bi anamu tey bañ ne Amadou Ba ñëpp a daw siwaat ñëw adduna noonu lay fonctionner maa ngi leen di rafetlu yéen taskatu xibaar yi jaa ngeen jëf kontaan naa ci yéen. yaa ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm mais Père nan nga gisee tey déclaration bi nga xamante ni président Amadou Ba def na ko. mais nii rek la mën a dem nii rek la mën a demee parce que yàlla mooy fal yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko te ñun nag ay jullit lañ ay croyants la donc croyants yooyu il faut ñu topp li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom kii nga xam ne moom la ñu tànn jël ko muy Diomaye bu yeboo rek lii sama booy Ibou doon wax sànq rek ñun ñëpp nañ ko souhaiter bon vent boobu c'est la décision divine donc loolu il fallait que ma leeral ko maintenant le Sénégal est de tout cœur avec Diomaye leen rek laa bëgg di ci lancer appel opposition ou ñàkk opposition Sénégal bu suuxee ñun la suuxal donc on n'a pas le droit de laisser le Sénégal entre les mains de quelqu'un boo xam ne wala ñoo xam ne bu ëllëgee dañ naan ñaw wala déedéet ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay tairons les querelles allons-y vers l'essentiel mooy que le Sénégal soit au-dessus de tous les pays d'Afrique et même au-dessus de la diaspora. Donc nous demandons à ce que tous les Sénégalais se regroupent autour de Diomaye pour aller vers l'essentiel. résultat yi bi mu commencé génn ni ki démb ba tey bett na leen ou bettu la. Non man de bett na ma man boo bëggee dégg rek parce que on a beaucoup travaillé et puis on a travaillé très bien travaillé mais xëy na on n'a pas fait un travail utile parce que travail utile mooy lii ñu dem ba ca cappaandaw ga ñu ne jiw mi kat tey jii gagné na bu ñu sañoon nag Amadou Ba lañ koy jox la preuve gis ngeen déclaration bi déclaration homme d'état la déclaration homme boo xam ne homme pieux homme de foi homme qui croit ki nga xam ne moom moo gëm ki nga xam ne moom mooy sunu borom yàlla nag bu nee nangam ñun ñëpp dañ naan nangam léew rek laa bëggoon ngeen comprendre jërë ngeen jëf. lu soxor rek ak iñaan jiital nit ki ba pare wóoluwoo ko loolu kese la du leneen. jàpp ngeen ni moom dañ ko bàyyi mu dem moom seul. dañ ko bàyyi mu dem moom seul mais gis ngeen loolu te loolu la demee mais nu ministre Abdoulaye Diouf Sarr pour ma waxaat ko moo koy jàppale ci benn yëpp moom la ñu gis te moom la ñuy cité Diouf Sarr moo def visite de proximité ba 2 heures du matin 4 heures du matin du nelaw benn bu mu daj ñeneen ñi kenn jàppale ko te bu gagné woon tey ñoom ñëpp ut ay poste mais luy loolu dafa ñaaw léegi jeex na benn kaña jógee na fële jël na Sénégal suñu yoon nekkatu si ñun ñëpp dañu toog si daan pare nañ ci jeex na jërëjëf merci. Si, ni le secrétaire et l'administration sénégalaise. Voilà, en 68, on a créé un programme à Senghor, une agitation syndicale et estudiantine pour tous les responsables dans ses mains. Mais on s'est rendu compte que par la crainte de l'issue par la rue, on peut faire un coup d'État au Sénégal. On a fermé cette porte qui a amené le considérant du 22 février 70. Et ce considérant nous a permis d'avoir, le président de la République, d'avoir un rôle général d'arbitrage. Tout le message que j'ai dit, nous sommes des êtres humains. Jean-Jacques Rousseau disait,
Si on jugeait les hommes par la grande de leurs œuvres, Seydina Mohamed est le plus grand homme de l'histoire. Qu'est-ce qu'il a amené? Vertu. Jomb naa fen pour jël nguur jomb naa tuuma sama morom ndax nguur nga jënd weeru koor ñu ball amoo leen def wéylum li kun humazatin pour avoir le pouvoir est là prenez-le. Nous enseignons, Seydi Alhaji Malick nous a enseigné la veille de capitale bi après Action française on l'a tourné le dos parce que jaxasoo ñoom c'est ça qui est pareil. Donc je message à Sonko les conseils à Diomaye que Dieu lui donne des épaules larges. Moi, je suis né à la contribution directe. C'est en 63 qu'on a les impôts et domaines. Je suis né dedans. Il est premier échelon, premier échelon et Sonko deuxième classe. Donc, il lui restera beaucoup de chemin à faire. Et si demain, je serai devant eux, dans la rue, pour tuer l'orthodoxie, tuer la secret défense de l'administration, de leur administration et de leur justice, ils vont perdre. Et si demain, si je dis chaque violeur qu'on viole, on ne va pas le juger. Parce que Sonko, on ne l'a pas jugé. C'est l'orthodoxie. Il faut le mettre. Candidat yi bëri woon nañ bëri boo xam ne bi ñu ñëwee président Macky Sall moom la jox confiance bi candidat yi bëree avant ñuy tànn président Macky Sall dafa woo coalition Benno Bokk Yaakaar waxtaan ak ñoom ñëpp ñu jox ko carte blanche candidat yi moo doon nañ juróom ba juróom benn mais moom le président jox confiance tànn ko mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar te aussi bi mu doonee candidat Benno Bokk Yaakaar ñëpp génn nañ ci ginnaawam fépp fu muy dem day fees dell nit ñi dañuy campagne dañ koy jàppale wane ne moom mooy suñu candidat Benno Bokk Yaakaar mais gis nga ndam bu dee bu ko yàlla joxe kenn mënu ci dara il faut que aussi ñun sénégalais yi ñu gëm yàlla mais yàlla désigné woon na mais Diomaye Faye mooy doon président 5e président Sénégal Ousmane Sonko bi ñu commencé xeex moom bu nekkoon Diomaye Faye mooy doon président Sénégal du ko gëm keneen du ko gëm ñun ñëpp du ko gëm mais yàlla désigné woon na Diomaye Faye mooy doon 5e président bu Sénégal donc loolu kenn mënu ci dara léegi nag ñun li ñu waroon a def mooy def nañ ko campagne nañ ko def nañ li ñu war a def mais yàlla may na ko nag mais Sénégal moo ñu ñëw du ñu yàq Sénégal li ñu war a def mooy ñun ñëpp ñu daal di koy ñaanal félicité ko yàlla may ko ndam ci Sénégal parce que bu amee ndam Sénégal am ndam bu Sénégal suuxee ñun ñëpp ñu suuf parce que boo duggee ci gaal gi bul ñaan sa ëmb mucc da ngay ñaan gaal gi mucc kon loolu lañ koy félicité di ko ñaanal te aussi ñu xam ne liggéey bi ça s'arrête pas là Benno Bokk Yaakaar appareil la boo xam ne bu am doole législative yaa ngi ñëw yeneen échéances yi ñëw dañuy continuer liggéey defaruwaat nag xool suñuy faay parce que aussi am nañuy faay ñu xoolaat suñuy faay defaruwaat daal di liggéey ngir amaat ndam ci échéances yi nga xam ne mooy ñëw waaw sinon wax jooju waxu jigéen ñi mer la loolu amul benn njëriñ parce que boo xoolee ki nga xam ne dafa mer di wax rek moom xolam lay wax mais affaire bi demul noonu le président Amadou Ba wax na lu am solo félicité na le président Macky Sall bi nga xam ne tànn na ko jox ko confiance jàppale ko mais nag bisu ndam yàlla pare ne leen diwlaat waaw ma ne leen gàcce la ci président Macky Sall ne diwlaat tànn ki boo ko tànnee ba pare doo ko dóor ndëgg sërëx deuxièmement ñii naan dañuy xaar ndigal ñu bàyyi bañ commencé di toj dëkk bi dernière minute élection ñu ne def na 3 jours ku ci ne di def sa déclaration naan dam Amadou Ba day ñëw ci man loolu gàcce la ñooñu bokk nañ ci tamit li ñu gën a sonal waaw parce que nit ki bu ñu xësee ba tànn ci parti mais diw leen jiital ñëpp a war a ñëw def union fait la force mais ñii toog fi naan diw laay xaar ak diw dans les cœurs rek diw dans les nii ak loolu amul benn njëriñ ñi ko fi def ñëpp tey gis nga ñi bañoon bañ naan dañuy xaar ndigal bañ joxe ndigal ñoom ñu ñëw ñoom ñëpp a perte kon loolu amul benn njëriñ ñooñu tamit lu ñu mënti dal ñooma parce que mënuñu nekk koor gi 15 jours la campagne yow nga bàyyi ba 3 jours ku nekk toog taal sa daaj say pancarte ñëw naan je soutiens Amadou Ba pourquoi ba leen président Macky Sall ne leen kii laa jiitool topp leen ko toppoo leen ko ngeen bàyyi ba dernière minute gars yi Amadou Ba rajaxe dëkk bi toj fépp xaarul logistique xaarul dara toj fépp ñu xëy na leen joxe nañ ndigal yéen ngeen ni da ngeen di campagne 3 jours ku ci ne tëb ne yaa ngi liggéey lan ngeen ci liggéey tous fouraas kon coow li tamit ñooñu la loolu il faut ñu di ko wax mais teewul ne jeunesse bi ba léegi ñu ngi si politique moo xam ñi ma àndal wala ñi nga xam ne dañ doon dogante nga xam ne mën nañu wax ne dogante bi ci benn bés la woon bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo war a jàppante
may sant suñu administration ak suñu institution yi def nañu li ñu wane si nañu seen mari mooy organiser ay élections mucc ayib yoo xamante ni bu bare ñëpp dañuy ci def seen soxla ndax loolu mooy li nga xam ne moom la Sénégal xam ma leen di sant di leen remercier ma ciy beral nag sant ak gërëm ak nuyu ñii nga xam ne ñoo bokk la ma ngay jooy mer baa ngay jooy ndeysaan si digganteem ak ki nga xamante ni mu di Amadou Ba seen jiit ndeysaan ay sànq maa ngi koy dégg ci ay wax soxna si ñu naan ko ñi lay xeex xamoo ko waaye seen biir ndeysaan nañ ko def 5 ans bëriwul nañ gore bu kenn dem waaw loolu daal mooy affaire waaw waaw ma ngay jooy mer baa ngay jooy ndeysaan si digganteem ak ki nga xamante ni mu di Amadou Ba seen jiit ndeysaan ay sànq maa ngi koy dégg ci ay wax soxna si ñu naan ko ñi lay xeex xamoo ko waaye seen biir ndeysaan nañ ko def 5 ans bëriwul nañ gore bu kenn dem waaw loolu daal mooy affaire waaw waaw